du weer bu tedd di weer bu màgg comme ni ma ko waxee léegi sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax sa xadis ba ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu ku gëm yàlla gëm bis mujj ba su amee gan nanga ko teral kon ganu islam bi ganu umma bi mi ngi waaj takk na ay bagaasam si misaal mi ngi ci yoon bi gan googu ñu fas yéene insha allahu altine bii ni ñëw ñu ni moom la ñuy mooy nekk première séntu yàlla nañ ko séentoo jàmm te bu yàlla dogalee muy war a feeñ si bis boobu yàlla na ko ñëpp gisandoo ci jàmm ñu fas yéene ko teeru ci jàmm waaye teeroo ko comme ni ko yàlla bëggee ndax dafa nekk loo xam bi si biir ponk islam juróom gan googu ñuy séentu muy weeru koor ponk la ci ponk yi mu nekk ñeenteelu ponk nga ni ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammad